ci faatu Awa Ba bi. mooy lakk ga. ka ñu rey lakk. ci beesati. yéenekaay bi mu ne waa ji moom ba tey dafa ne moom deful. moom daal ma ngay miim ba léegi. ba tey dafay miim. parquet bu Thiès nag sàkku na ñu ubbi information judiciaire ci moom ngir rey nit. nee na nag moom gannaaw bi mu ne moom dafa gis corps bi waa ji 42 ans la am wax na ci interview teg naa ko fii ci rajo bi ne ku rey nan la rey ci réew bi mooy dëgg. waaw borom kii ba. wax ju dëggu sax peine de mort bi. wax ju dëggu sax. mais nag enquêteurs yi lu tax ñu gën a teg ci moom loxo mooy nee nañu jour bi nga xam ne Awa Ba faatu na jour boobu téléphone am borné na foofu. moom kay lam fa borné moom. bari sax guddi ga téléphone am borné na foofu. guddi gi. téléphone am borné waat na fa lu mat ñetti yoon. ci guddi gi. waaw te benn xaritam ñu ne moo ko gën a dugal ndax biñ nee suba dañuy découvrir corps bi ay guddi nee na xarit bi ñu dem sama toolu papa parce que tool boobu toolu papam la xarit bi ne ko heure bi dafa guddi duma dem ci tool yi bañ. ca suba ga la dem gis néew bi moom. moom daal waa ji daa bëgg a wax da ko doon yoxal pour ñu dem. dafa bëggoon enquêteur nee nañ mu am ku mu ko découvrir na dafa bëggoon am ku gis corps bi te du doon moom. waaw. maanaam dafa iri nit foofu. waaw loolu la. mais kooku enquêteur ban ko laajee dafa ni moom demul parce que dafa guddi woon. te pourtant le lendemain ab xale la àndal xam naa scénario boobu la andiwaat. waaw xale bee gis corps bi nekk kaay xool golo gu déggee. non moom moo ko gis. moom moo gis moom moo di golo gis wax xale la moom moo gis ne ki mu àndal jarbaatam bi kaay xool golo bi. kaay xool golo gi dee. golo gi te wuute. policiers yi nag nee nañu jàpp na ni dafa bëggoon sàkku ndaw si mbir yi daal jaarewul noonu moo tax faat gi am ci donte nag mënuñu prouver sàkku nañ comme sàkkuñ ko vu que néew bi dafa yàqu woon nekk ci état boo xam ne ca bërëb ba lañ ko mujjee denc. waaw parce que loolu tamit xam nga lu jaroon leeral la. waa ji lan moo war a tax. jabaru jàmbur la ndaw soxna. dafa ëmboon. lan moo ko war a pousser ba mu rey ndaw si. mais comme avoué gul moom ba léegi nee na du moom de. ndaw si foofu noonu lool. dafa doon lool waaw. te dafa am borom kër. waaw may kat daa tàgg woon tuur. kon kii rey ndaw si ñaari bakkan la. ñaari bakkan la rey. mais waa ji avoué gul ba léegi. waaw. nee du moom. man kii rey ndaw si laa wax. nee du moom. nee na du moom. man bëgg moom doon waaj. wallaay ndeysaan. parce que bu doonee waaj. li mu fi wax nit dootul waxati loo gëm caatu. dëgg la. waa ji de ba xam gi tegu na lool. mais Cheikh gars yi dañuy fabriquer seen histoire ba mu jub ñëw indi la. waaj la mu wax. te fekk na ne xoolal. lan ba ji interpellé président la gis. interpellé président de la République. andiwaat moom andi na peine de mort. peine de mort. lii dafa garaaw rey nit ba pare lakk ko. moom bu dee moom xam nga ne moom peine de mort boobu mu wax. man de yàlla bu mu doon moom. ndax après du am confiance ci ku yox. Cheikh Sénégal dafa am fit de. Sénégal gi fii bi ñoom léegi kenn boobu. dana wax su ba mu pare ne sadik Joal ci mbalit yi. ba pare sadik. xale bu am 3 ans lañ fekk ñu dagg loxoom teg foofu. waaw très bien uyul boobu. uyul boobu. jël leen boobu ba ak ku pare. ñu découvrir fii tamit ci péage Mbour bi. moom lu mu manqué. non manqué wul dara. moom ñu mu mais ay def. 30 ans la am. Dee na. moom it dañ ko fekk foofu noonu. mu dee mu faatu. très bien. waaw baax na. réew mi de li moo fi am. émotion. mais kii nee na ma ndaw si dafa fekk nañ ko mu faatu mais deret ma nga woon ca wet ga. ki ñu lakk. ki ñu lakk. ki ñu lakk. kon cela veut dire ray bi sorewul ak bu ñuy découvrir corps bi. am nay une quinzaine de jours. xam nga mais deret bi day coagulé wu ci suuf si. mais 15 jours na deret. réer na day kii de quinzaine de jours. day waw de. non dafa yàqu dafa tàmbalee yàqu. waaw. parce que dafa yàgg. ñun nit bu génnee àdduna ñaari fan ñetti fan day que commencé. mënuñu koon identifier sax parce que état bi mu nekkoon la. lakk ba maari day taale. jaaro bi dañ ko mujj identifié. mais waa ji moom Fulaan. kon lan la téléphone ba doon borné foofu. waaw lu mu fa doon def. ah non dana am petit comme est-ce que waxuñu dafa sa àll ba lay liggéey. liggéeyee. ay parce que liggéey bu fekkee dafay liggéey aussi àll bi la. dafa liggéey tamit. mais non liggéey mais tamit. borne guddi bi kay laay wax. guddi gi di fa borné. guddi gi si àll gis nga xeetu àll boobu ngeen gis fa bëccëg sa dugg fa erreur la léegi guddi mu borne fa loolee problème bi. loo xam te dëgg ak tey ñu xool ban même heure ak- la femme bi génne woon. waa ban heure même waa ji ban heure la absenté wu ca kër ga tamit.
mais loolu xam nga comme xaw na yàgg tamit xam naa ne enquêteurs yi moom. pour gars yi nii. gars yi lépp dañuy génne demal rek. dañ ko ñit de. ba ci mais xarit boobu la mu wax moo koy dugal. guddi gi parce que kañ dem nga gunge ma. sama toolu papa. le lendemain ñu découvrir fa corps bi. il y a anguille sous roche. xam nga mën nga def crime ba pare bëgg ko effacer foog ne boo taalee mën na. waaw koor ba mën na kii. trace yëpp nga bëgg a dindi. loolu dindi ko de. mais tamit mais ana sàkku jabaru jàmbur du wan na lor. waaw ku wan na lor. ak jigéen ju wérut na muy mel.